mënatuñu ko ñun ñi fi daje yaa majmaa al absaariya yaa alama al huda yaa tarjumaan al ilmi wal quraan jeex na loolu kenn mënatu la jekk bu jekk doon benn jekk na ca jëkk na ca ne ku ci mos nag moo la ci mosal Seydi Hadji Malick lu nit ñi di way rek mu fexe moom ba tënk ko bi nit ñi di wax yonent bi baax na yonent bi baax na kenn ku ne di ko tudd kenn ku ne di wax ci moom dafa ni waay kaay noppalu leen extrait mbaax ci yonent Yàlla Muhammad la ne min kulli wasfin dafay wax ni haada am na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rajaa'ul baraaya moom mi yaakaaru mbindeef yi yow ma musdaxami haada am na min kulli wasfin ci lépp looy melal ngir rafetaay ba la ko gën a rafet am na ko nee nag mu wax leen nag ni yàlla tudde na boppam jàmm mu siiw ñépp naan yaa salaam yàlla nag boo koy bëgg a rey ak yaa salaam dana jékki kobos la ñu la waaye yow su ma la ko mayee foo koy def foo koy def du jàmm jàmm du ndab jàmm dañ koy def ci ndab dañ ko ñaan pour mu yekkal waa xanaa koo yekk ku la laaj yekkal kay da nga wut foo ko def jàmm jooju nag sa xol mooy ndab li ci la koy def Allahu akbar bu xol bi nag melee ni mu war a mel yàlla def ci li nga bëgg mu def ko ci def ci moom it li mu bëgg moom su melul dara nag dara du ci dugg ndax ndab lu bët wala bu xomaag yàlla du ca def la mu baax le kon jàmm jooju nag boo koy ñaan danga cay boole dox ko wax ko wéet jaayante nag ak sa borom ëmbal ñépp jàmm li la naqadi woon démb ba nga di ko xultu nga jéggale ko te nit nag dana jéggalu ku ko tooñ ndax yow da ngay ñaaru njoortu ni li ko naqadi ci man ba mu dal ci sama kaw maa ko def te yëguma ko nga jéggalu ko waxatuma la nag loo tey nañ leen àndandoo bokk wut jàmm ci réew mi ne bi ci des nag yàlla wàccoo na ak nun yónni na yonent yàlla Muhammad ni ko booleel ci sa yónnent ni yow dangay symboliser ji sama jikko te yërmande man yàlla mooy sama jikko inna rahmati sabaqat ghadabi wala rahmati ghalabat ghadabi sabaqat ghalabat man daal yàlla sama yërmande ak sama mbaax moo ëpp doole sama mer wala sama yërmande dafa jëkk ñëw sama mer soog cee topp